ñëpp dañ koy def. loolu moo tax saa bu jafe-jafe amee mu taxawal digganteem ak njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi am xolub yërmande jàngaleen alquran. ñu noppi ne jàng nañ alquran yi tëj nañ ko mu dal di dem ci ab ruqam ne yàlla kat jaam ñaa ngi nii yitewuñ dara lu dul nga tàggale nag njàqare tawat ji. wallahi alazim yàlla mën na caa def liñ ci bëgg insha allah. te it fi ne bari na nu mënoon a jeexitalee te fekk na ñaanu gaa yooyu rek la ñu mel noonu rek la. mënoon naa gën a métti foofu ndax ñun ku ne xam na ne suñ dëkk yi bariwuñ ay jumtukaay yu bari yu nu mën a musal ci lu bare sedd bi nii rek bu yokkoon tey fi ne mara day taali amuñu sofaas amuñu ay jaget kiwir yoo xam nangam ak ki nangam wala la muy jar mënoo koo jënd. lii yëpp yërmande sunu borom la. kon yal noonu yàlla gën a dolli yërëm yal noonu yàlla gën a dolli yërëm. moo tax loolu la wax lay sa tawasul bi saat am naw u saalis la al masru moom imaam Ibnu Taymiyya moo ko wax mu ne ñetteeli façon bi la mooy lan huwa tawassulu bi du'aa'i rajulin saalih loolu la wax. léegi nag loolu noo ko mën a jàngate yow mooy lii Sëriñ Muntaxa di digle te Sëriñ Saaliwu daan ko digle Sëriñ Sidi Maxtaar daan ko digle kilifa yu baax yu daan jàng leen alquran toggal bernde ña koy jàng lan la ci jublu mooy dégloo sunu borom ba bu ko ñaanee sunu borom li mu bëgg mu def ko képp. amul leneen ku ne xam ne alquran kenn du ko lekk kenn du ko naan mbirum sunu borom la moo ko war a yem. kon alhamdulilahi rabbil alamin bu ñu yàlla mayee kilifa yu baax su jamono demee fii su sunu xel demee ci ñoom ñu am ak dalandi. waaye bul woon ak ñoom tey jii kon danañ caalik kon dana métti ci nun lool. kon xadis boobu noonu la demee noonu la ci ñi baax ñi wax. boo demee ci lisaanul arab benn téere la bu nattee ay baat daf ne ash-shafaa kalaamu shafi lil malik fi xaajati yasaluhu li xayrihi. kon nit sañ naa dem ñaanal nit sañ na ko. léegi nag ki ngay def tawasul bu nekkee waa ju baax da cee rawati bu fekkee jëf ju baax da caa rawati bu fekkee alquran la wala tur yàlla lu man di doon yooyu. waaye bu nekkee xaal mooy la Musaa waxoon ba mu nekkee Madyana ca wala ma tawajjaha tilqaa Madyana ja ba mu àggee toog situation yu métti lan la wax rabbi lima ansalta ilayya min xayrin faqir. xool googu ñaan gu daw yaram rabbi lima ansalta ilayya min xayrin faqir. amul dara génnee ci palais kër Moussa palais fa la judd fa la yaroo ba toll noonu sunu borom nar koo def tarbiya ruuxiya ak mu jàng lu bari ci yàlla muy dem xamut fu mu jëm ba mu demee ba dugg Madyana dem ca farab ba nañu sàmmee mu xam ne fii léegi tey mu gis nit mu taxaw ne ko yàlla maa ngi nii lima ansalta ilayya min xayrin faqir yow ma dara maa ngi nii laa toll yàlla daal régler problème ca saasi man loolu la ñuy wax xaal. maanaam nit ki situation bi mu nekk mu ñaane ci comme lu mel ni axis nii yaa safii wasilati huna wa xadan boobu Sëñ Tuubaa di wax nga xam ne bi mu nekkee ci biir situation yu métti yàlla wallu ma waxut nii min al fujjaari wal baxri xaani man génne ma ci géej gi génne ma ci noon yi. loolu mooy ñaan ci xaal yàlla dafa loolu bu ci nit ki ñaanee ak baat yi ngay jëfandikoo dafa daw yaram soo ko xamee dafa daw yaram daan ne yàlla wallu ma. loolu la ñuy wax tawassul. gis nga jamono boobu dafa def tawassul ci xaal bi ndax xam na ne suñu borom moo ko teg. moo tax léeg-léeg nit su ñàkkee su ñaanee yàlla dimbale ko waaye soo ñàkkee yow jàpp nga ne laaj rek yow daal doo ñaan yàlla mukk ci àdduna loolu day baaxul. dañ ne nag allahumma inni as'aluka wa atawassalu ilayka bi nabiyika muhammad sallallahu alayhi wasallam. gis nga baadal mawti riwaayaat yu bari xadis bi boo demee ahmad ibnu shabib xisaam ad-Dastuwaani Muaas ibnu Hizaam ak Su'ba ñoom ñëpp ku ci ne solo na lu bari loo xam ne bu ñu ko doon leeral tey ji waxtu wi day jeex. kon nee nañ Usmaan ibnu Unayf bi am na benn waay bu dem ca Usmaan doon ko diis aajo mu mel ni dafa am jafe-jafe mu ne ko kaay ma wax la nu ñuy ñaane. nee na mu ñëw mu ne ko indil jàppukaay bi mu jàpp ci misaal bu doon fii indil satala gi mu jàpp mu ne ko jullil ñaar rakka mu julli ñaar rakka mu ne ko waxal lii mu wax moom lam waxoon ca ba mu tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko demal ci Usmaan mu dem ci Usmaan faj aajo. léegi nag ñoom munuñ koo weddi munuñ koo dindi xam nga xadis dafay doon ne boo demee ci sihaax yi fekk ko ca kon dindi gi moom mëneesu ko la ca des nag mooy sara
moom lu nekk ay wax la rek asra moom asra rek la ñun ñëpp nañ ko déggee rek lañ koy déggee. kon mel na ni bari na lu ñuy def ci suñ jamono bii mu dagan lool nit gis jàpp ne loolu dagan te fekk dagan man noonu laa ko gisee. xoolal wa amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madina diggante Xadir ak Muusa bi mu amee jafe-jafe yu metti xoolal wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saaliha seen baay dafa noonu ku baax ma jóg di ko defal waaye dem ba àgg ci fekk ab xale nga rey ko nga ne dama bëgg yàlla indil leen keneen fa mujj fan la wax daf ne wa ma faaltuhu an amri defuma ko woon sama coobare. ndekete kon yàlla am na ñoo xam ne yàlla ngi ànd ak ñoom loolu nag mooy maiyatullahi tabaraka wa taala. maiyatullahi soo demee ci risala aqida saxiixa bi Ibnu Baas bind def na ca benn tomb bu yaatoo liñ tuddee maiyatullahi. kon ki ànd ak yàlla moom ñaare su ñaane suñu borom day jege yàlla lool maqaam xurba lañ koy wax maqaam moo xam ne mooy jege yàlla. ud'uuni astajib lakum Abdullah ibnu Adham dañ ko daan dakkentelee Aba Ishaq dafa ñëw ci marché Basuray ñu ne ko yaa Aba Ishaq yàlla nee na ci alquran ud'uuni astajib lakum daawna allaha tabaraka wa taala hatta taibna walam yastajib lana mu ne xéexée kaay leen ma wax leen ñun daal ñaan nañ yàlla ba sonn yàlla wuyuwuñu nit ku baax la woon mu ne leen kaay leen ma wax leen fukki yëf a tax bu ngeen ñaanee yàlla du nangu ñu ne ko fukki yëf yooyu lu mu doon mu ne yéen a ngi nii xam ngeen yàlla bu wér waaye joxu leen àq yàlla ñu ne tekk mu ne yéen a ngi nii di jàng alquranul karim guddi ak bëccëg waaye du ngeen jëfee li alquran wax ñu ne wax nga dëgg de neexut ba neexut mu ne yéen a ngi nii yéen a ngi ne ci ummatu muhammad ngeen bokk ñu ne waaw mu ne lu tax du ngeen jëfe sunnas muhammad ñu ne tekk mu ne yéen a ngi nii ne ngeen da ngeen a bëgg su ngeen faatoo du ngeen dugg sawara ñu ne waaw mu ne yéen ngeen sànni seen bopp te sawara bu yàgg ñu ne ko wax nga musiba di mu ne yéen a ngi nii ne ngeen su ngeen faatoo da ngeen dugg aljanna ñu ne waaw mu ne lu tax defu leen lu ngeen du leen dugal aljanna ñu ne ci yàlla mu ne yéen a ngi nii bés bu set nit faatu ma ne ko ci corona bi boo ñëwoon tey Sénégal wala feneen wala àdduna bés bu set faatu ngeen denc ko ca armeel ya ñu ne waaw mu ne su ngeen dellu see da ngeen defee ne yàlla du leen rey mukk da ngeen daal di def lu leen neex du ngeen ca waaru te dee ak waare képp lay jariñ ñu ne waaw mu ne yéen a ngi nii bés bu set ngeen sëgg ci deram nit di ko yàq te kenn ko ci ne yaa ngi am ayib ñu ne wax dëgg yàlla mu toppee leen ko ba fukk ya mat mun leen lii a tax bu ngeen ñaanee yàlla du nangu kon dafa am loo xam ne day dox diggante nit ki ndekete kon ñaan dafa am yoon woon koy wutal kon nañ fexe ba di jëfandikoo sunna xam yàlla tey jox àq yàlla di jëfandikoo li nu alxuraan di wax te buñ dencetee nit ba noppi yonent bi daan wax ne uskuru mahaasina mawtaakum tudd leen lu rafete seen néew bii di ca wax lu rafet waaye daal doy na waar mu ko kon Abdullah ibn Baas bi mu wax maayatullah daf ne allahu fawqa samawati bisaatihi mustawin ala arsihi yàlla nga ci asamaan waaye ma nga ca arasam mu daan ne fa nataqahul kitaab maa yakunu min najwa salaasa illa huwa rabiuhum fi ne boo déeyee sa moroom ngay wax ci nit wala nangam xamoo ne yàlla nga koy dégg yàlla nee na bu dee ñett maa leen di ñetteel kon lu mat a bàyyi xel la waaye mun na kon lam yaxtalifu anna allaha ala arsihi aimatu salaf ayaanul umma abu nasr as-sajasi wax na ko sufyaan sawri malik mubarak ahmad isaaqa fudayla hamad ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne sunu borom mi ngi ci asamaan suma stawa ala al-arsh rek kon nag abu amr abdul bar daf ne ajmaa al ulama as-sahaba wa tabiina alladina xumila anhum at-ta'wil xaalo maa yakunu min najwa salasatin ila wa rabiuhum huwa ala al-arsh wa ilmuhu fi kulli makan yàlla xamam baa ngi fépp kon ñoom noonu lañ ko waxee moo tax ñu ne alxaa'iluuna bi xululillahi tabaraka wa taala bayna xalqihi bi saatihi xaaloo xilaafa alxaq nee na ñii wax ne ñun yàlla dafa wàcc ci suñ kaw maanaam yàlla day wàcc daal def jëmmu jaxasoog nit ñi nee nañ wax nañ lu wuute ak li nga xam ne mooy dëgg kon
su fekkoon xam yàlla la nag xam yàlla dana wàcc ci ab xol xam-xamu yàlla, nit it dana jege yàlla, waaye yàllaa ko jege, lépp nag ci yàlla la nekk. ndax yàlla doone dafa ne ci biir àdduna doo ko wax, doone wet gi fii da ko fare, loolu kenn du ko wax, dara génn suñu borom. kon tawxiid boobu baax na ci lool. mi ngi ko wax nag ci téere bu ñuy wax al aqidatu saxiixa wa maa yudaadda wa risala al maiya, soo demee da nga ko fekk. kon nag ud'uuni astajib lakum, yàlla mooy ñaan leen ma may leen, nañ leen koy wutal wasila. soo demee ci téere bi imaam ibnu qayyim al jawzi nee na faatixatul bii rek nee na day saafara. daf ne man talaba al gaayatal ula, ku bëgg lu rëy jamono bi léegi jii, ku bëgg yàlla yëkkati fi mbas mi wut nga lu rëy. wal matlabul asma walam yatawassal ilayhi bil wasilati al muusila lahu wa ilayhi, bu boobaa lam bëgg du ko am, faaw nga jaar ko fi bëgg. moo tax na nga leen alquran, kon tudd leen yàlla, def leen salaatu ala nabi. allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, hayya ala salaah, hayya ala salaah, hayya ala al-falaah, hayya ala al-falaah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha illallah. bismillah. kon alhamdulillah, boo amee kon jàng alquran ak tudd yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon ci yaakaar ne ku ko def boo ñaanee yàlla sunu borom nangu ko la, ndax yooyu jëf yu baax la. bu dee salaatul nabi sunu borom moo wax ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. kon nag fatiha loolu la ci al imaamu ibnul qayyim wax, fa talabul asma, mu ne man talabal gaayat al usna wal madlab al asma walam yatawassal ilayhi bil wasilati al muusila ilayhi, nee na kooka day fa innahu min a'sami al xawaati', dara duñ ko ca nangu. ku bëgg lu rëy da ngay def lu rëy. loolu tax kon jàng leen alquran diirub ay bés, loolu jëf ju rëy la.
te yaakaar naa lu néew la ci àdduna bi. julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggalu leen seen borom yooyu jëf yu rëy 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 la kon yàlla na ko yàlla nangu. bi muy bind moom nag moom al-Jawzi yi daf ne wa kasirun ma kuntu asma'u min ibni Taymiya sëñ bi xool leen loolu daan ne xaddasa allahu ruuxahu kon léegi suñ ne sëriñ bi yàlla na ko yàlla dolli leer wala sëriñ bi yàlla na fi yàgg te wér ndeke loolu kenn du juumu ci du xata du njuum te mukk ci at looloy sunna boo tuddee nit ku baax da nga ko war a ñaanal sunu borom yàggal ko fi ndax njariñam. mu wax ne moom mu wax ne fatihatul kitab iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mu ne tadfa'u riya wa iyyaka nasta'in dawa'un lil kibr. xoolal loolu imam Ibn Taymiyya moo ko wax te ñu baree bari dañ ko génne ci xeet yii te wallahi moo fees dell ay téeréem kon ndekete sun mag ñu baax ñi nii ñu def mooy yoon wi mu wax ca téere ba su ngeen demee ne huma suratun tastamilu ala hasayni sifaayni an yastasfiya bihima min kulli maradin wa kaana xusulu sifail adna biha awla. mu ne su fekkee ne nag léegi fatihatul kitab day saafara jikko yu bon yi rëy siis iñaan mer tayal yooyu yépp yi mel ni moom su fekkee fatihatul kitab da koy dind kon nee na ndegam jàngoro jooju la mën di asema jàngoro ji gën a ndaw muy feebar te léegi su fatiha ma ne feebar mu sukkandiku ca nag moom itam Ibnul Qayyim ca gaa ya demoon muy mbooloo ma demoon te bokk ci saxaaba yonent bi dem ci dëkk jaar fa ne waa dëkk bi dañoo bëggoon ko ñu dimbale ci lu ñu lekk wala lu ñu naan ñu ne dara mu fi ñu neen dañoo bëggoon ko ñu may fu nu fanaan wala fu nu yendu ñu leen déedéet duñu leen ko jox ñu génn dem toog fële ci anoor sax xëy na fu sori na xëy na soriwul waaye ñu toog ba mu yàgg rek ñu dégg ay yuux ndekete boobu borom dëkk bi jaan màtt na ko ñu lugg affaire bi të lañ daan def ci seeni xam-xam ñu ne nañ leen dem ca gan ñële mën naa am ñu fekk ñu dem ca moom ñu am xam-xamu mën ko wàcce ñu daw dem ca ñoom ñu ne leen yéen ñu dikki fii ne leen may leen ñu lu ñu lekk wala lu ñu naan ngeen lànk ñu fu ñu dal nanguwu leen ñoo daloo ganalewu leen lañ leen di moccale seen kilifa gi ah wax leen rek su fekkee benn waay ne ñokket ca ñooña ne leen man de mën naa koo faj ñu ne ko mën nga ko mu ne waaw mu ne waaye nag da ngeen ñuy jox ay xaat ay gàtt ñu wàññi gàtt yu tolloog lañ juboo ñoom ñaar ay gàtt yu bari jox ko ne ko mocc ko muy jàng fatiha di tafli rek jàng fatiha di tafli yëf yi daal di wàcc ban jógee nag ca seen tukki moom ba ñëw Madinatul Munawwara xam nga saxaaba yi kilifa li tax kilifa mënta ñàkk loo def lu mën di doon wax xool saxaaba yi ni ñu amoon kilifa seen diggante yonent ñu ne jël nañ xar yi kat ak problème yañ fa am nañ dem nettali ko yonent bi kon kilifa dañ koy yëgal de bu leen di xeeb problème bu am dem leen ci kilifa ya wax leen ko kilifa dañ ci wax wala ñu ñaan ci suñu borom tinu leen bañ ak sa yonent bi leen kan moo la wax yow ne fatiha day mocc mu ne ko gëm gi mu gëm rek xam ne fatiha rek man de damaa jàpp ne fatiha mën na ko mocc rek ma ñaan ko yonent bi daan ne kon léegi jox leen ma ci dara te ngeen jël loolu yóbbu kon ndekete lii nuy jël di ko jox kilifa benn muy nuyoo wala ñu jox ko addiya wala cadeau wala loo ko mën a tuddee ndeke loolu tamit ci diine la bokk kon loolu am na mu tegtaloo ci loolu kon ci hadiisu abil mutawakkil an naaji an abi saïd al xudri radiallahu anhu moo ko nettali te saxiix la du sax kii yonent moo tax mu ne wa maa yudrika annaha ruqya kulu wadribu lii maakum bi shahm kon noonu la demee léegi nag li ca imaam Ibnu Qayyim wax moom laa bëgg a wax nag ñu xam ne bari na lu wolof yi di wax fañ ko teg ndekete réeroowuñ ak nit ñu baax ña nga xam ne ay arab la ni làkk doonte ñoom ci olof lañ koy wax daf ne li tax ma ne fatiha day faj jàngoro ju ne tasaabahu nufuus baad nufuusi tasaabaha nufuusi baadi naasi bi nufuusi al aqaarib wal xayaat nee na bakkan day tilim nee na am na ci nit ñi ñuy dem ñoo xam ne bakkanu jaana leen tane seen bakkan xam nga bakkan mooy jikkoy ñaaw ruu moom bokkut ruu boo amee ay fan ci sa biiru yaay la ñuy indi ruu gi boo demee bay faatu ñu ne ko coppit yóbbu ruu du dugg ci suuf kon bakkan mooy yor jikko yu ñaaw moo tax ñuy bëgg cër yi ngay jëf lu rafet bu ko defee xol bi mën a nokki ndax jikko yi waroon a fatt xol bi dootu ko fattati xol bi mën a jëf lu baax daal di wàccewaat loolu ci jikko yi bu ko defee xol bi li muy jël day naane ci liñ tuddee nuuru suhut bi nga xam ne moo tax ñu nangu dëgg
xalaqa samaawaati wal ardi bil haqq yàlla bind na asamaan suuf ci dëgg nga nangu dëgg jooju nangu sariya ñu lay digal. léegi nag mu ne nit ñi dafa am bakkanu jaan, kii bakkanu jaan la yor, kii bakkanu jiit, kii bakkanu nangam. nee na am na ñoo xam ne naa ko jàng sax mu ne wa kasirun min annaasi la yahna'u law aysh fi yawmin la yu'si fihi ahad min bani jinsi. nee na am na koo xam ne li muy dox li bés bu set bu xëyee bu loru nit ci iñaan gi mu iñaan ci xolam du am jàmm. kon léegi buñ naan nit ki nañ wattandi ko nangam nañ nangam ndekete loo ko mën a firee ku yor bakkanub jaan nga xam ne yow soo toogee soo ne jàkk nit ki sa posonu bakkan boobu soo ne ko caw mu dugg ci biiram du saafaraw suñ ko lugg noo ko mën a firi. lii mooy xam-xam yu làq yi nga xam ne borom xam-xam yaa ngi koy wax nu di ko wax ci suñu baati olof nga jàpp ne wolof yi dañoo wut ay yëf yoo xam ne ñoo koy waxat seen biir waaye soo delloo ci téere sëriñ si imaam ibnu Xayyim bii taalibe ibnu Taymiyya la woon ñëpp xam nañ ko. nee na wa kasirun maa kuntu la wax lu ma bëri lu may toog su ngeen demee ci xët wa benn paas ba lépp a ngi ci. kon ndekete yàlla na yàlla musal ndeke bu yonent bi di wax naan yàlla naan ko qul a'uuzu bi rabbil falaq wala qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilaahi naasi min sarril waswaasil xannaas. kon ndekete ay am na fi nit ci biir dënnam ndeke nit ñi mën nañoo xëyee jàmm ñu xëy rek indiw ay waaye kon ku xëy war ngaa jàng faatixatul kitaab war ngaa jàng falaqik naasi ku xëy war nga ko jàng. ku guddi jotit war ngaa jàng fatihatul kitab war ngaa jàng ayatul kursi soo ko mënee jàng bismillahi rahmaani rahim ñaar fukki yoon ak benn di ko léemoo sa bopp lu am solo la ndax loolu yëpp yàlla la. kon léegi mag ñi ñuy fekk ñu di nu ñaanal ñoom bu ñu demee lan la ñuy wax allahumma rabbana lan moo ci nekk. kon dee leen dem ci kilifa yi dee leen ziyaara dee leen sakku ñu di leen ñaanal ndax kat am nañ yaakaar ci ñoom ndax koo xam ne bi nga juddoo ba bi nga xëyee sab sikkim bejaaw musuloo génn dara yàlla te yàlla ku yàgg ak moom mu mujj am nañu nee nañ rus naa yowmal xiyaam xadis bu wér la borom bejaaw bi nga xam ne ci lislaam la bejaawee. kon sariya du ñu digal sunna di ñu digal am leen ngor ak kóllëre ndax ku ko amul amoo diine ba noppi yàlla du jëflanteeg ñun ci wet googu. kon jamono fii ñu toll jamonoy ngor la jamonoy kóllëre jamonoy jàppaat diine jamonoy jàppaat suñuy kilifa jamonoy di defaat ay sàkku ñaan ci ñoom ay sarax jamono yooyu leen toll ndax lépp lu am solo la. kon nit mën naa def tawasul bi asma illaahi taala mooy tawasul ci yàlla ci turu yàlla wala tawasul ci lu mel ni man nañ ko wax al amalu saalih wala bi rajulin saalih mooy waaju baax ñaanal la wala jëf ju baax joo def ñu di ko misaale ca ñu yonent bi doon wax bañ doon dem ba xeeroo tëjoon leen. kon ndekete ku ne war nga su jamono melee nii nga soppiwaat sa jëf di jéem a jëf ju baax ndax kon ndeke jamono la joo xam ne dañ ne ñu tuubaat leen. kon ndeke jamono la joo xam ne dañoo yónnee leetar ngir xol yi delluwaat ci yàlla. am na plateau médical yoo xam ne jàppoon nañ ne moos tawat dootu am benn feebar ci àdduna boo xam ne du ñëw te duñ ko saafara amoon nañu ko jàpp. waaye léegi nag kon mi ngi nii ndekete yàlla rek a fi ne gudd gàtt loo rek la ñu doon jàngal mbir mii li ñuy jàngal mooy yàlla. kon nañ leen delluwaat ci yàlla nañ leen nanguwaat a am kilifa nañ leen nanguwaat a jëf-jëf lu baax ak yi dox suñuy diggante nañ koy jéggulante te muy dëgg ci noonu te kenn ku nekk am tolérance ci sa moroom. nit dañ koy dogal ngànt nit fu mu toll jàppee ko fa noonu la àdduna di doxe. yàlla mënoon nañoo teg jaasi pour bun jaamuwul yàlla wala jibalun mu ne daqet rendi defu ko dañoo muñal. da ngay gis kuy dund di def lu bon xëy tuub balaa am 20 at ci kaw suuf ñëpp di ko ziyaar. kon yàlla ubbi nay bunta nañ leen koy ñaanal tey ñaanal suñu kilifa yi. kon Sëriñ Muntaxa yàlla na ko fi suñu borom yàggal te wér. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. suñu imaam yàlla na ko fi yàlla yàggal moom itam te wér. jërëjëf.